faase bu ñuy faase kon loi d'amnistie bi nekkoon na ci biir waxtaan yi ca pencum ndaw réew mi tey ministre de la justice maître Ousmane Diagne lam xamle kon lam xamle mooy dinañ andi ay leeral ci manifestation yi amoon diggante atum 2021 jàpp atum 2024 ak ñëpp ñi nga xamee ne am nañ ci ay loru ak ki nga xamee tamit mooy Fulbert Sambou ak Didier Badji seen dossier ñoo ngi ci instruction te dinañ ko leeral ba mu leer nañ buñ sukkandikoo ci Ousmane Diagne ministre de la justice ñu teewlu ko ci micro Abdourahmane Diallo. On nous a parlé de la lumière sur les morts que nous avons. lu jëm ci wàllum ñi nga xam ni ñàkk nañu seen bakkan diggante 2021 ba 2024 loolu amul lam-laame yoon dina ci def liggéeyam d'ailleurs ci jamono jii nii ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax ndax bu fekkente ni loolu defuñu ko day fekk nguur gi amul benn njariñ ndax ñi ñàkk seeni bakkan duñu ay mala ay nit lañu seeni mbokk bëgg nañu xam fu dëgg bi féete moo tax dinañu def suñu kémtalaayu kattan ba képp ki nga xam ni sa loxo dugg na ci yoon daal di dal sa kaw loolu du lu ñuy bàyyi mu jàll lu jëm ci wàllum Badji ak Fulbert Sambou muy mbiru ñaari takk der yooyu loolu tamit ubbiyoon nañ ci l'enquête priorité la pour ñun dinañu def suñu kémtalaayu kattan ba képp ki nga xam ni def na ñaawteef boobu wala laale nga ci mbir moomu ñu teg la ay daan donc ay mbir la yi nga xam ni ñu ngi ciy liggéey te yoon dina ci def li nga xam ni loolu moom moo war pour ay mbir yi nga xam ni dañ koy ndëppal de la façon la plus rigoureuse. Ousmane Diagne ministre de la justice garde des Sceaux ci moom la ñuy des ba tey ak conseil économique social environnemental ak haut conseil des collectivités territoriales projet de loi bu nguur gi dugal kon jébbal ko pencum ndaw réew mi moom Ousmane Diagne moo ko doon défendre tey moom nag député yi wote nañ projet de loi boobu ci téeméeri député fanweer ak ñeent juróom-ñett ñoo wote contre ñaar ñoo téye seen bopp maanaam abstention ministre de la justice jàpp ne ñaari institution yu nu mel xaalis bu bari la ñu coûté réewum Sénégal toll na ci ñaari téeméer ak ñetti milliards ci CFA diggante atum 2012 ak atum 2024 compte rendu Abdourahmane Diallo. téeméer ak fanweer ak ñeenti député ñoom ñoo daal di voté ngir tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social ak environnemental nguur gi jàpp ni ndogal li ni mel dafa jëm ci yaxanal dépenses yi Ousmane Diagne mooy jooruñ bi yor wàllum justice. Le conseil économique social et environnemental de 2012 ba 2024 conseil économique social ak environnemental dugal nañ ci lu toll ak 65 milliards 2016 ba 2024 au conseil des collectivités territoriales dugal nañ fa téeméer ak fanweeri milliards donc boo xaymaa ñaari kuréel yooyu li nga xam ne dugal nañ ci koppar ëpp na 203 milliards loolu xej na feneen. 1000 francs 365 francs qui ont été dépensés. député Pastef yi nga xam ne ànd nañu ngir ñu tas ñaari kuréel yooyu jàpp nañ ni kuréel yooyu amaluñu benn njariñ sénégalais yi Ayib Daffé mooy njiitu groupe parlementaire bi. ban njëriñ la am nañ ñu ko démontrer c'est pas faire du mimétisme institutionnel naan existé na France existé na Belgique existé na xawma Luxembourg ça doit exister au Sénégal. Il faut arrêter ce mimétisme institutionnel ñu jël nos responsabilités supprimer ces institutions. ñooñu Macky Sall yi ñoom bëgguñu woon ñu tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social ak environnemental maître Aïssata Tall Sall mooy njiitu groupe parlementaire coalition Takku Wallu Sénégal. J'entends ceux-là qui ont dit institution. dégg naa ñuy wax ni institution yooyu ay xaalis yu bari lañ fay dugal buñ ko tasee dañuy dugal xaalis bi ci njàng mi ci wàllum wér-gu-yaram ak leneen waaye bu fekkente ne ab nguur mënul am institution yooyu ba noppi mën a faj soxlayu sénégalais moo gën nguur gi démissionné ndax njiitu réew mi Macky Sall ci fukk ak ñaari at yi nga xam ne def na ko fi bàyyi na fi ñaari institution yi nga xam ne amal na njëriñ askan wi waaye tamit mu ngi doon faj soxlay askan wi ndax loolu moom mooy wareefu nguur. 12 ans le président Macky Sall à la tête de ce Sénégal. nguur gi jàpp na ni koppar yi nga xam ne dañ ko doon yóbbu ci au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social ak environnemental mën nañ ko jëfandikoo ci leneen lu mel ni recruter ay jàngalekat tabaxaat ay salle de classe ak yeneeni projet. taxawaayu parti démocratique sénégalais député yi nekk ca pencum ndaw réew ma te bokk ci parti bi seen taxawaay ci coalition Takku Wallu li ci gën a fës mooy ñoom daanaka toppuñu li nga xamee ne moom la groupe parlementaire boobee bëggoon maanaam ñu wote contre ñoom député yu PDS yi dañoo wote ngir ñu tas HCCT ak conseil économique social environnemental ñu teewlu ci ñoom Lamine Thiam bokk ci comité directeur bu parti démocratique sénégalais mu andi
indi ay leeral ci wot bu ñu mel ñu teewlu ko ba tey ak Abdourahmane Diallo. Monsieur le Président, j'ai voulu prendre la parole. Monsieur le Président, li tax ma jël kaddu pour leeral la lan moo tax ma voté ngir ñu supprimer au conseil des collectivités territoriales ak li nga xam ni moom mooy conseil économique social ak environnemental bu ci njëkk mooy biñ ko fi doon indi ñu musuñoo ànd ci ñaari institution yooyu maanaam waa parti démocratique sénégalais ñaareel bi mooy suñu parti bokk nañu ci ñi nga xam ni ñun ñoo fal Bassirou Diomaye Faye te nit nag mënoo ko fal ba pare te fekk àndoo woon ak moom ci gis-gisam te gis-gis la bi nga xam ni bii nii ànd nañ ci donc tey jii nii bu indee projet bu mel nii bi nga xam ne bokk na gis-gis ak suñu parti mënuñoo def leneen bu dul ànd ak moom voté li nga xam ni loolu la nguur gi bëgg loolu moo waral ma voté ngir ñu tas au conseil des collectivités territoriales ñu tas tamit li nga xam ni moom mooy conseil économique social ak environnemental. Pour que nul n'en ignore. ak RFM kumpa jeex na. wax ci jafe-jafe bi yoot secteuru assurance ndax liggéeykat ak cadre yi nekk ci entreprise d'assurance yi di waaj a dem ci ab grève générale ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre bi di ñëw syndicat national bi di sàkku ñu xaatim convention bi nga xamee ne moo leen di lié ak patronat bi waaye tamit ñu jox leen yenn ci ay neexal syndicat bi nag ñetti fan la yoo xam ne war na ko def ay brassard rouge ci ñu koy tàmbale fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre bi di ñëw ñu teewlu Adama Aïssé secrétaire général bu syndicat national des employés et cadres des entreprises d'assurance ci micro Oumou Kalsoum li ñu convention ak suñu patronat depuis avril 2023 lañ leen pare négociation yi ñu convoqué leen depuis juillet 2023 pour ñu ñëw signer convention bi ba tey mënuñu déggoo en septembre 2024 ils nous ont soumis des 5 points yoo xamante ni moom la ñu génnee ci convention bi. Premier bi mooy indemnité de départ de congé te de licence bi li ñu négocié woon ak moom dañ ko wàññi ñu jóge foofu dem ci valorisation salaire de base li ci gën a yéeme mooy pour travailleurs yi ak agent de maîtrise dañ ko xaaj ci digg bi ñoom seen bopp ñu wàññil seen bopp 1%, ce qui est inadmissible. Troisième point bi mooy dañ leen wax travailleur boo xam ne dafa génn àdduna dans l'exercice de ses fonctions nañ ko accorder un minimum de 500 000 pour dëj ñu waxtaan ci ba jubóo ñu dellu si ñu ne 200 000 la ñu mën Sénégal yi ñu nekk nag dama xamul kan la ñu mën a dëjee 200 000. Dernier point mooy suñu retraite complémentaire groupe bi nga xam ni sooy liggéey dañ koy jël nga indi benn pàcc direction bi indi benn pàcc bu ñu ko boolee ñu ne ñoom dañ koy téye ba nga dem retraite 60 ans ñu doog la koo jox ñu ne leen mënta ne ñu ne ci d'accord ñu egsi ba fii ñu bëgg a génnaat ci loolu tey loolu moo ñu yéem ñu egg nag ci li nga xam ne moo gën a jafe mooy li nga xam ne li ñuy wax gratification accordé nañ leen benn gratification tey ñu ngi ci 274 milliards de chiffre d'affaires ñu wax leen nañu yokkal benn gratification ñu ne mënuñu ko dañu koo yéene wul li ñu arrêté ci assemblée générale bi nag mooy lii port de brassard rouge dans le secteur des assurances les 18, 19 et 20 décembre 2024. étudiants yi soqeekoo Ziguinchor te nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñoom dañ leen di waaj a génne seeni kër bi ñu nekkoon ci location li nga xamee nag moo ko waral mooy maire bu Ziguinchor ci boppam dafa bañ a fay ñaar fukki millions arriérés yi nga xamee ne kon war nañ ko jox ki leen luwe woon kër gi nu mel collectif des étudiants de Ziguinchor di xamle ne am na ordonnance d'expulsion boo xam ne jox nañ leen ko ba noppi ngir ñu génn foofee ñu teewlu Simon Sambou bokk ci amical boobu mooy njiit bi sax bu amical des étudiants ressortissants de Ziguinchor fii ci Ndakaaru ñu teewlu ko ak Idi Sow ci téléphone bi. loolu moo tax suñu grand frère yi ñu doon xeex en ce moment là avec le maire mooy Ablaye Baldé moo ñu permettre pour ñu mun a am beneen immeuble donc immeuble boobu mi ngi ñaari tali immeuble noonu mi ngi loger plus de 200 étudiants yooyu noonu ay ñoom yëpp ay doomu Ziguinchor a nga xam ne dañoo jógee Ziguinchor bàyyee ko fii Dakar di jàng pour jàng ci université Cheikh Anta Diop de Dakar ñu ne ñu ngi ci université léegi ça fait maintenant 3 ans ñu ngi nii ba léegi ñu ngi ci ay problème nga xam te ne étudiants yi municipalité bi mooy mairie bu Ziguinchor léegi ñun bureau bu bees nga xam te ne moom moo hérité problème léegi bu ñu hérité problème bi dañoo dem carrément ci mooy suñu kilifa mu en l'occurrence Djibril Sonko ñu ne ko carrément ñun dañoo am problème situation bi fi lañ ko fekk te ñun suñu suwee mooy mën a ñu ñëpp ñu toog ñu xool lu ñuy saafara problème bi soo ko defee doomu Ziguinchor ñi mun ci njëriñoo la mooy solution bi ñu mun a permettre ñu renouveler contrat bi nga xam te ne dina permettre étudiants yi ñu mun a toog ci immeuble noonu mu ne yow carrément moom bëgg na loolu noonu waaye wàllum bor bi nga xam te ne bureau passé bi bàyyi nañ ko fii ni wàllum 20 et quelques millions moom loolu du ko mun a jël en charge
charge mu ne ñun étudiants ñi dem uti ay partenaires que des bonnes volontés pour nga xam te ne contrat boobu noonu léegi ñu si tànk yooyu lañ doon dox pour ñu xool ñaañu mun a jàppale foog nañu buntu suñu autorité ku ne mais amuñu géndoo cause mais démb la ñu jot ay heure takkusaan yoo doonu benn bataaxal bu nga xam ne boo jógee ci tribunal bu hors classe bu Dakar mu nañu carrément ñun am nañu benn fan pour ñu génn ci immeuble bu noonu te aujourd'hui la venue de tous ces étudiants là est menacée donc fii nii ba si kanam étudiants Ziguinchor dinañu génn ci biti te du ñu am fu ñuy jëm. muy gulet tey ci samedi bi ñuy sargal ñuy woowee pupille de la nation muy nag bés boo xam ne waxtaan nañ ci seen jafe-jafe tamit mooy naka la ñuy fexe ba yokk âge bi nga xamee ne moom la ñuy am ngir ñu mën laa jël en charge waaye tamit fexe ba yeneen xale yoo xam ne nekk nañ ci soxla bi ñu mën leen boole ci programme bu ñu mel ñu teewlu Fatima Mbeng mooy directrice office national des pupilles de la nation ci micro Abdou Diouf Diagne. lu dul bésu dellu njukkal la waaye tamit bésu fàttaliku la waaye bés boo xam ne tamit dañoo bëgg wax xale yi malgré que àdduna lu mu jafe-jafe lu mu méttee ci ñoom dañoo bokk ci suñu askan dañoo nekk ñoo xam ne suñuy doom ñu leen di doomoo mu am solo ci ñun tey jii ñu mën a nekk suñu tiitar ndax ñëpp xam nañ ne nit bu ñàkkee waajuram boo nekkee mag rek ni muy méttee waxatuma la ak xale en tout cas mu nekkoon bésu tamit bésu plaidoyer ndax dégg ngeen discours yi xam ne yi fi jot a jib mu nekk discours de haute facture waaye mu nekk tamit bés boo xam ne tamit dañoo bëgg président de la république waaye sénégalais yëpp nag ndax du mbiru état kese ndax doom xale yooyu suñuy doom lañu ndax ñu ci bëri ci ñoom seeni waajur ay takk der lañu ñoo xam ne dañoo demoon taxawal Sénégal pour ñu bañ a am gàcce ba tey ji réew mi mën a taxaw am stabilité kon devoir moral la waaye responsabilité collective et individuelle la pour que ñu mën a jël xale yooyu en charge te gis ngeen tey ji xale boo ko jëlee tadagal ko sargal ko bu génnee te xam naa ne buñ fi génnee dinañ gën a fas jom ci seen wàllu jàng waa xam ngeen ñu Sénégal ñu bëri ci xale yi 18 ans amaguñu bac noo ngi ci classe yi waaye tamit bu ñu bëggee xale yi seen njàng di gën a am dëgëru laay ñu mun leen ko yombalal ba 21 ans ndax allocation yi gaa néew na néewul waaye dafa am solo tey ji ñu mun koo yokku benn waaye yokku at bi. muy Fatima Mbeng directrice bu office national des pupilles de la nation reportage yu guddi gi ñu jagleel ko njaayum fëgg jaay bi ak dogal bi nga xamee ne ministre du commerce wax na ne moom lañ ci fas yéene jël ngir dakkal ko ci biir réew mi ca marché Colobane nag foofee bokk ci marché yi gën a yaatu ci njaayum fëgg jaay client yi ak jaaykat yi ñoom njàqarek tiis la ñu wone ci dogal bi nu mel bi nga xamee ne kon ministre du commerce yëkkati na ko muy loo xam ne kenn ci ñoom àndu ci reportage ca Colobane Mohamed Abba Bayo. loolu du lu baax xanaa gisoo ñu ne ñuy tàmm. non mais 99% des populations moom la ñuy jaaykat ak jëndkatu fëgg jaay yi ca marché Colobane bu Dakar kontaanuñu benn yoon ci dogal gi nga xam ne jëwriñ gu yore wàllum industrie ak commerce fas yéene na ko jël ngir dakkal lii di importation jëm ci lii di fëgg jaay yi fii ci Sénégal Ilimane Sarr kenn ci jaaykat yi. li yor te wóor da koy wax waaye mënu ko te du ko def ndax am na ñu ko fi jiite woon te bañ ko jiibee sottiwut kon day sonal boppam rek te nit bu ñu la yaakaaree am na loo xaay waroo koo def na dimbale jaame yàlla yi nun liggéey rek la ñu xam duñu sàcc duñu fen kon nanu bàyyi nu liggéey fëgg jaay bi mënu ko fay jëlee lii rek la du la leen. Abdoul Khadir Cissé di jaaykatu fëgg jaay bokk ak xalaat naatangom bi. fekkee ñoom dañ ne dañuy wutal ndaw ñi ay xëy ba noppi bëgg a xañaan ndaw ñi am xëy loolu moom yéen wul maanaa kon su xëy ne dafay jële fëgg jaay bi ci li ciy liggéey di ci tedd di ci defar seeni kër kenn xamul nu mu toll mu xëy ne da koy arrêté loolu moom rafetlu wuñ ko tey rafetlu wuñ ko ëllëg te jarul sax mu koy jéem baa mu da koy xalaat ndax Ablaye Wade leen ëpp capacité fop ci te waxoon na ko mënu ci dara. bu ñu sukkandikoo ci jëndkat bi di wuyoo ci turu Aminata Ndiaye état bu Sénégal dafa war a taxawal ay industrie laata rek muy jël dogal dakkal li nga xam ne mooy importation jëm ci yile xeetu yëre. dafa comprendre réalité dëkk bi daal parce que friperie boo ko bëggee dindi léegi dina métti moom parce que comme sama genre gi boo xam friperie la ñuy dundee samay doom ñun ñëpp moom la ñuy sol te bu fekkee dañu jékki-jékki tëb rek mooy loolu balaa ñoo koo dindi il faut ñu teg industrie yi d'abord yoo xamante ne dafa mën day defar après ñu soog a xool ñu lié pour développement industrie fii nii Sénégal. laaj bi mooy est-ce que li jëm ci wàllum tere fëgg jaay fii ci Sénégal dana nekk lu am tontu li ñu ngi koy xaarani fekki ay weer waaye nag jëndkat yi ak jaaykat yi ci wàllum fëgg jaay ànduñu benn yoon ci dogal gi nga xam ne nguur gi fas yéene na ko jël.
jeexale xibaaru guddi gi ak messe solennelle ci jàngu bi bu comité interdiocésain national des pèlerinages catholiques ñu doon ko amal ngir màggal seen juróom benn fukki at yi nga xamee ne kon samp nañ ko ba léegi atum ren nag thème bi doon addu ci wàllum jàmm ak li nga xamee ne kon moo war a am ci biir àdduna rawatina ci biir Sénégal messe bi mu ngi doon amee ca Popenguine ci teewaayu Ndeye Mati Dieng. maa ngi leen di bàyyi ak jàmm di leen jox sama jàmm waxu Yeesu bile moom mooy thème bi ñu tànn ci édition 2024 ngir pèlerinage ci bërëb yu sell yi nekk ci jàngu bi moom itam la ñuy waxtaane ngir màggal juróom benn fukki at yoo xamante ne Saint-Pec am na ko. Abbé Paul Abel Memba. Vive le Saint-Pec, vive les pèlerins de toutes les générations et vive notre Église. messe bi li nga xamante ne amal nañ ko ci sanctuaire marial bu Popenguine bu njëkk ba jamono la itam boo xamante ne chrétien yi dañ ciy wéetal yàlla waaye itam di ko sant ci li mu leen defal Evelyne Faye. di gërëm suñu borom di ñaanal ñi ciy liggéey ak ñi nga xam ne demaguñu ñu dem di ko xam lu ñu dund ñun léppay marqué mais man li ma gën a marqué mooy fi Yeesu jaar ñu jaar fa fi Marie jaar ñu jaar fa après jóg fa dem gis Pape xool njàngu bi dem ci maman Marie ci moom jébal ko àddina bi. thème bi la ñu tànn nag muy waxtaanee jàmm mbir la moo xamante ne fu ñu toll dañ ko war di sàkku bu ñu sukkandikoo ci Georges Nesta Diop journaliste la nekk pèlerin bu année 2024 bi lee. pèlerinage ren bi dafa tombé ak situation bu xaw a jafe fële ca Palestine ak Israël donc ñu ne bañ fay dem tamit jàmm rek leen fa bëgg jàmm leen fi doon ñaan. ñu ngi sant yàlla Sénégal nekk ñu guerre mais comme on dit l'absence de la guerre n'est pas la paix également donc jàmm moom dañ ko war a kon di ko ñaan à chaque fois di ko sàkku tamit. ci kanamu Monseigneur Paul Abel Memba ak Martin Boucar Tine ci la ñu delloo njukkal nit yu bëri yoo xamante ne dañoo jàpp ci Saint-Pec ba tey mu agsi fi li mu agsi ci ñoom nag mu bokk si le cardinal Théodore Adrien Sarr cardinal Hyacinthe Thiandoum ndem si yàlla si René Huchard ak itam ndem si yàlla si Nicolas Ndiaye. Ndeye Mati Dieng Popenguine rajo Futur Média. jërëjëf Ndeye Mati Dieng juróom-ñeent waxtu dem ba tegal fukki simili ak juróom-ñett mbokk yi fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru guddi gi ci rajo Futur Média waaye laata ñuy tàggoo ñu fàttali leen li fi gënoon a fës. projet de loi bi tas conseil économique social environnemental ak haut conseil des collectivités territoriales di HCCT député yi wote nañ ko tey ci suba ministre de la justice moo fa teewaloon gouvernement bi Ousmane Diagne ne ñaari kuréel yooyu Sénégal ñàkk na ci ñoom ñaari téeméer ak ñetti milliards ci CFA diggante atum 2012 ak atum 2023 Ousmane Diagne ci boppam wax tamit ci mbiru. xamee ni ñu ngi doon wëyal ni ki tey jëlee li nga xam ni moom moo di championnat local boo xamee ni ci wàllum Ligue 2 daanaka ñaari jogante képp moom moo daloon di am ñu doon wëyal wala boog tàmbali juróom-ñetteelu bëccëg bi bokk na ci jogante ca stade Amadou Barry Guédiawaye ma fa doon dalal Oslo. ñoom dañu daal di témbo ci li nga xam ni moom moo di boobi jogante ku ci nekk benn but moom ngay daal di am ci jeexital ba entraîneur u Guédiawaye di Ansou Diadiou jot na yëkkati kaddu moom nag li muy daal di xamle rek moo di match yi moo xam nga dalal wala nga fekki équipe ca dëkkam match yi yëpp a yem 11 contre 11 la moo waral ni ki tey ñu joué ak benn équipe académicienne boo xam ni wane na ni itam am na place am ci bile championnat ñu teewlu ko moom Ansou Diadiou. waaw jàngat ma am jeexital ma dama gis équipe yi dafa gën a taxaw defaru comme ni ñu leen waxee bi ñu ñëwee respecté consigne parce que tamit dañoo am adversaire bi nga xam ne académie la dafay bëgg a jouer donc ñu wax leen ni foog ngeen nangu tere leen ñu jouer te boo leen yoree ngeen jouer bi ñu ko defee gis nañ équipe bi monté ne en puissance mu dugal bu égaliser maintenant nag li ñu rey ci match bi mooy teel ñu dugal ci match bi depuis ci premier mi-temps ba tax na lañ ci jël bi mais aussi il faut que ñu bàyyi xel ci suñu défense bi war nañ ci liggéey lu bëree bëri parce que lu ñu jël bii dafa bëri depuis début saison ba léegi benn match rek la ñu joué te jëluñu bi te loolu du yoon war nañu jouer ay match ñaar ñett def ay clean sheet mais malheureusement pour cette année chaque match même bu ñu gagné sax nañ jël bi donc loolu li nga xam ne dañ ci war a liggéey la pour vraiment am une défense une base défensive assise bu baax pour ñu mun a gagné ay match. mu nekkoon Ansou Diadiou entraîneur u Guédiawaye gannaaw témbo gi dox seen diggante ak Oslo ku ci nekk am benn but ca stade Amadou Barry ca boobee jamono ca stade municipal bu Yoff ñoom itamit ña nga doon doxal gannaaw ba nga xamee ne Dakar Sacré-Cœur moom moo ngi fa doon dalal ASC HLM
waaye nag foofii ab surprise moom moo fa daal di am ndax ASC HLM moom moo fa daal di fekki Dakar Sacré-Cœur daan ko benn bal ci dara mennum bi kii di Khalifa Ababacar moom moo ko daal di dugal ci noonu jox ndam HLM bu Dakar ñoom ñi nga xam ne kon jamono ji ci wàllum classement bi laataa ñu wëyal juróom-ñetteelu bëccëg bi ëllëg dimanche jamono ji kon ñu nga ca ñetteelu place classement bi ci wàllum Ligue 2 kon wala laataa Ligue 2 sax mënees nañu wax jogante yi nga xam ni moom mooy daal di woyal lii di championnat local bi ci wàllum Ligue 1 niki dimanche gi lay daal di doon AGEL dana dalal US Ouakam ca stade Ngalandou Diouf bu 16h30 jotee ca boobee jamono Casa Sport waali daan ca stade Aline Sitoé Diatta Gorée leaderu championnat bi di fekki ca stade Lat Dior bu Thiès Génération Foot ak Linguère mi dalal ca stade Albouri Ndiaye Sonacos laataa ñu koy tëj lundi ci diggante Tëngéej ak ki nga xamee ni moom moo di Jamono Fatick ci wàllum Ligue 2 comme ni ñu ko waxee ñoom itam ñu nga doon doxal lii di juróom-ñetteelu bëccëg bi ca stade Jagali Bakayoko ñoo jàpp ci AS Douane mi nga xamee ni NGB la doon dalal waaye nag foofu ndam demul ndam dikkul te li nga xamee ni moom di benn but dalul di am ci boobu jogante ndax 0-0 moom la ñu daal di def mënees nañ ci teewlu bu njëkk Ibou Diouf moom mi entraîneur u AS Douane mi ngi woon ci micro Moustapha Fall. football parfois dafay am bés yu mel nii ci championnat bi. waaw voilà donc un point la wax dëgg yàlla suñu philosophie mooy fii Jagali Bakayoko ñu ku ñu fi fekk ñu gagné la. tey nag moom amoon nañu wax dëgg yàlla match kii possibilité pour gagner match bi parce que man jàpp naa ne sax match bii ñu joué nii tey mooy match bi gën a abouti bi ñu joué depuis le début du championnat. tu as vu joué nañ fi moins bien gagné tey ñu joué bu baax gagné wuñu je pense que aléa football la léegi nag ñu contenté wu ci point bi parce que point yi moom man dama jàpp ne bonul parce que boo gagné ñaari yoon rek après ci ngay xam ne jël un point ci championnat bonul waaye ñoom li ñu bëggoon am nañu ko parce que bi ñu ñëwee ñun bi ñu match joué 5 minutes 10 minutes rek ma gis équipe bi reculé ñu def bloc bas bu yiw ah def ay sàpp yu baax nga xam ne ñii dañoo ñëw pour jël seen point léegi nag ñoom réussir nañ loolu parce que ñun aussi jéem nañ dérouler yóbbu bal bi ci suuf def maanaam li ñuy wax jeu de possession téye bal bi di leen déséquilibrer mais voilà bëggul dugg te bal moom bu bëggul dugg wax dëgg yàlla bëggul dugg léegi nag voilà dañu contenté wu point bi léegi bu semaine prochaine ñu recevoir Cambérène rek jéem a rectifier li nga xam ne ci semaine bi moom la ñu raté ñu jéem ko dugal contre Cambérène incha allah. Ibou Diouf entraîneur AS Douane ci seen boor ñoom waa NGB ak seen entraîneur di Landry Lopi am nañu mbégte ci poñ gi ñu daal di jëlee ci stade Jagali Bakayoko donte ci ndorteel bi bu ñu sukkandikoo ci seeni kaddu ñetti poñ yi moo leen taxoon a jug waaye bii poñ itam yàqu ci dara ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall. mu nekkoon match bi nga xam ne nii daanaka métti woon na léegi xale yi dafa bëri sax ba xeex bi bëri woon na wante teewul occasion am na mais malheureusement dugaluñu ko ñun dañoo ñëwoon fekk si waa Douane si njëlbeen ñetti point la woon mais bu ñu ñëwee yóbbu benn point tamit dañ koy sante voilà delluwaat parce que match boo xam ne extérieur la nekkaat si waat di xaw a doy waar si football Sénégal xale yi ñëwee attaquant ñu nekk si kanam ba rarement la ñuy dugalee but dañ koy liggéey saa su ne wante gis nga lu xew muy ñaar côté yëpp ba côté Douane mais dañ delluwaat continuer liggéey bi ndagam loolu moo ñu war. Landry Lopi entraîneur NGB gannaaw 0-0 gi dox seen diggante ak AS Douane ma ñu fekki woon ca stade Jagali Bakayoko yeneen jongante yi ñu jàpp SMA mi doon dalal ca stade Aline Sitoé Diatta RS Yoff ndam la ca mujj am ñaari bal ci benn ca stade municipal bu HLM Amitié dafa fekki Duc daan ko benn bal ci dara ak Thiès FC mi doon dalal AS Kaffrine daan ko benn bal ci dara ca stade Maniang Soumaré niki Ligue 1 ci Ligue 2 itam daañu wëyal bi les 8e journée ci dimanche gi nga xam ni ñeenti jogante moom moo cay daal di am ASC Saloum dana dalal CNEPS Excellence bu Thiès ca stade Lamine Gueye 16h30 beneen jogante itam ca boobi waxtu stade de Mbour dana dalal ca stade Caroline Faye kii di Étoile Lusitana Bambey di jogante ak Ñambour ca stade Bambey ak Jambar bi nga xam ne moom day fekki ca stade municipal bu Birane Ly ca Parcelles Assainies nga xam ne kii di ASC Cambérène moom la fay daal di fekki jàmm kii di Jaraaf fet déggu leen ko ci jongante yi ci wàllum Ligue 1 li ko waral moo di fàttali ni ki dimanche gi dana amal ñetteelu matcham ci li nga xam ne ni moom moo di coupe CAF compétition africaine ma nga ca Botswana jamono ji fàttali ni dimanche 13h dimanche kii maanaam ëllëg 13h lay daal di joganteel ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Opara United 13h ngeen mun ko teewlu ci rajo Futur Média football ñu des ci ba tey ca bitim réew nga xam ne ni foofu itam ñu ngi fay doxal yenn ci ay match ci wàllum championnat mënees nañu jàpp ca Angleterre bëccëg bu am solo li ko waral moo di Liverpool dafa daal di freiné ki ko freiné nag di Fulham gannaaw ba nga xam ne dañoo témboo ku ci nekk daal di am ñaari bi Arsenal itam Everton bu Iliman Ndiaye ak kii di Idrissa Gana Gueye dem ca Arsenal foqati fa poñu nul bi ndax 0-0 moom lañ daal di def ci boobee jamono Newcastle daan Leicester ñeenti bal ci dara wala Nottingham Forest mi nga xam ne ni moom dafa daal di daan Aston Villa ñaari bal ci benn ëllëg choc dina am itam ci diggante ñaari Manchester yi 16h30 United
contre City. Espagne jamono ji ñuy wax ak yéen 20 simili moom moo des ci diggante Vallecano ak Real Madrid. muy match bu prolifique maanaam bëri bu ku ci nekk am li nga xam ne moom moo di ñetti but wala Séville bi nga xam ne mujj naa daan Celta Vigo benn bal ci dara ca France ñu jàpp témbo yi itam dox ci diggante Marseille ak Lille ku ci nekk am benn but jamono ji ñu wax ak yéen Reims ak Monaco 20 simili moom moo ca daal di des 0-0 la ñu defagum ca Italie mënees nañu jàpp itamit ki nga xam ne moom moo di Juve mi nga xam ne jamono ji témbo la defagum 1-1 ci digganteem ak Venezia sax daal dinay dugal lii di ñaareelu biam kon Venezia moo jiital ñaari bal ci benn Atalanta daan kii di Cagliari benn bal ci dara loolu yi moo gën a fës kon ca football ca bitim réew gannaaw loolu ñu dellu si fii ci Sénégal ñëwaat ci basketball ci wàllum jigéen ñi ak Coupe d'Afrique des clubs champions benn Sénégal amatul benn représentant ci boobu compétition li ko waral moo di demi-finale tey bi doxoon ci diggante AS Ville de Dakar ak Al Ahli moom moo daal di mujj am ndam benn poñ sax la daal di gagné 65-64 moom la daal di amee ndam ci kaw ki nga xam ne ni moom moo di kii di AS Ville de Dakar ci noonu ci jeexitalu match bi moom Moustapha Gueye seen entraîneur jot na yëkkati kàddu ci micro Soda Thiam. kenn amul lu mu leen mën a wax joxe nañ lépp comme ni ma koy waxoon démb rek danañ joxe lépp lu ñu mën a am Al Ahly bu war a jàll dina ko mérité nous avons tenu promesse malheureusement on a manqué de chance bi ñu manqué tuuti rek mais mënoon nañ gagner match bi mooy loolu daal dañuy accepté la défaite et puis defarwaat pour préparer la troisième place. comme ni nga ko waxee gis nañ tey jii sa joueuse yi wane beneen xar kanam tey jii lan la ñu mën a wax ci loolu prestation sa joueuse. waaw lii mooy loolu mooy suivi niveau équipe je pense que am na ay pays yu dugg ci diggante bi mooy tournoi bi dafa ñëw ci ñun en vacances championnat bi commencé gul amuñu compétition jouer ay cadets mënu remplacer compétition réelle Fatou Diagne dafa yéex a ñëw donc préparé wul ak équipe bi mu joué benn match gaañu muy benn pion important ci ñun donc dañu xaw a wàññeeku ci secteur boobu équipe yi joué yëpp dañuy jógee tournoi donc dañuy wax compétition mais yàlla baax na je pense que li ñu bëggoon moo doon def un tournoi de bonne facture aller le plus loin possible yàlla nag fii la ko yebale ñu sant ko bu baax amuñu benn regret ndax def nañ lépp li nga xam ne vraiment waroon nañu vraiment xale yi wane nañ jàmbarte bu rëy public bi jàpp na ci di leen remercier di leen baalu vraiment bëgg nañ gagner mais yàlla loolu la dogal. yaa ngi koy wax léegi préparer match troisième place bi dina metti ndaxte déception dina xaw a am tuuti si joueurs yi naka nga fas yéene def ba remobiliser leen ngir ñu mën a jël médaille de bronze. waaye waxtaan ak ñoom waxtaan dalal leen gën leen a encourager wax leen ne leen moment yu difficile mais ku gëm yàlla xam ne yàlla may ndam te yàlla may ko Allah it nañ ko gëm te dellu soit mobiliser suñu énergie pour mën a def benn 40 minutes encore balaa ñuy jeexal tournoi bi incha allah. Soda Thiam ci waxtaanam gu yaatu ak entraîneur u AS Ville de Dakar di Moustapha Gueye gannaaw la jigéen ñu laj ci demi-finalu Coupe d'Afrique des clubs champions ci jigéen ñi Al Ahly mujj leen daan ci boobi demi-finale benn joueuse ci wàllum Al Ahly sax jot na yëkkati kàddu moom mi nga xam ne itam nekkoon na fi joueuse u AS Ville de Dakar di Madjiguène Sène moom nag rafetlu bu baax a baax taxawaayu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa AS Ville de Dakar ci bile compétition rawatina ci jogante bi doxoon seen diggante ci wàllum demi-finale yi waaye nag ma ngi cee daal di rax dolli ni ñoom li leen fi indi fii ci Dakar du leneen lu dul coupe bi te am na yaakaar ni daañu ko jël ñu teewlu ko itam ci micro Soda Thiam. waaw match bi metti woon na parce que dañu amoon ay adversaires de taille parce que Ville de Dakar ñu ngi seen dëkk ak seen public donc nekkul woon match boo xamante ni dañuy ñëw nii rek mu yomb pare woon nañ ko mentalement donc alhamdulilah sant yàlla bi mu ñu mayee ndam match moom tant que jeexul da ngay gëm ba jusqu'au bout rek après lu la yàlla may nga jël vraiment xawoon nañ hésiter mais après dañu ressaisir jouer ensemble ñi nekk ci banc bi aider ñi nekk ci biir terrain bi donc voilà loolu moo ñu permettre ñu gagner équipe bi la recruter yaakaar naa kooku ngay gën a jox gëdd Al Ahly moo ma recruter ma dem jouer leen donc bu ma ñëwee fii même bu fekkee ni équipe Ville de Dakar laa jógee vraiment ñoo ma jox lépp tey jii bu ñu xamee Madjiguène saison bi ñoom ñoo tax maa ngi leen di kay sargalee mais tamit jouer contre ñoom du tax ma fermé wu wala ma bañ a jouer parce que man équipe bi ma fay business laay def bi ma fay moom laay jouer mais bien sûr ñu looloo ñu fi andi jël trophée bi yóbbu ko Al Ahly muy Égypte incha allah yàlla baax na. Madjiguène Sène joueuse u Al Ahly mi fi nekkoon kon joueuse ci fii di AS Ville de Dakar kon ñoom ak waa Al Ahly mujj éliminé AS Ville de Dakar ci yooyu demi-finale kon AS Ville de Dakar du daal di bokk ci finale googi nga xam ne Al Ahly noppi na ci doon équipe bi ci njëkk qualifié dana saytu jogante gi nar a dox ci diggante Ferroviario Maputo ak APR bu Rwanda kan moo ko ciy fekk si ci li nga xam ne ni moom moo di
ki nga xam ne moom moo di finale yi fàttali ni ku perdre ci boobu jogante itam dana daje ak AS Ville de Dakar ngir match de classement maanaam 3e place ñu la daal di jeexal tàggat yaram ak beneen discipline di Red Teranga Team ñoom ñi nga xam ni amal nañu seen 3e édition nga xam ni ki samedi gi lañ ko daal di amal ca booru plage Malibu ca VDN 3 parcours 15 kilomètres moom lañ daal di amal muy randonnée boo xam ni dañuy daal di dox 15 kilomètres daanaka ba Lac Rose lañ ko daal di amale ay équipe yu bëri nag daal di cay bokk moo xam équipe civile militaire ba ci yenn ci équipe yoo xam ne ci wàllum entreprise foofii rawatina foofii la ñu daal di gën a teg tànk objectif bu 3e édition bi nag du leneen lu dul gën a suqali li nga xam ne ni moom moo di tàggat yaram ci entreprise yi esprit d'équipe cohésion de groupe yi ak itamit li nga xam ne ni moom moo di ñooñi di liggéey ci entreprise yi ñu gën leen amal ay yëngu-yëngu ci wàllum tàggat yaram ngir ñuy gën a amal wérgu yaram ci seen liggéey ak ñoom ci seen jëmm bopp moo waral ki nga xam ni moom moo di Mbaye Jacques Diop moom mi membre comité d'organisation Red Teranga Team bile jot na ci yëkkati kàddu ci li nga xamee ni kon moom moo di boobi challenge ñu daal di koy amal ci tey jii nii ci ca plage Malibu